Adama Bey dañu toog ku am kër ndey da nga am kër baay Amadou Matar dafa am kër ndey ñu tudd leen kon waa kër baayam ñu ngi nii Mama Fouta Sarr Bey di mag mu ngi fii Fouta Bey mu ngi fi moo représenté bàjjen yi sant Bey yëpp di seen mag di seen kilifa ñoom ñëpp ñu ngi fi ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaw awa mu ne famille bi dafa rëy nee na Adama Bey ci yax bu rëy la bokk nee na famille El Hadj Papa Demba Bey
jabaram yi Aji Fota Sarr deuxième bi Aji Ratu Khady Diagne troisième bi Aji Ratu Aminta Diop ak seeni doom ñoom ñëpp ñu ngi fi doomu baay yëpp ngi fi ñi sant Bey ci waa kër Alaaji Papa Demba Bey yëpp ngi fi nee na ñii jóge Paris nee na ñii jóge Strasbourg ñii jóge Conakry ñëpp ñu ngi fi daje fi bàjjen yeeg maam yeeg bàjjen jigéen yeeg njëkke yeeg jaam yeeg ñëpp a ngi fi kon xol sedd na nee na waru woon a wax nee na Fota Bey lii seen mag di seen xalifa moom la bëgg mu wax Fota Bey ñu ne ñëwal nga jël micro bi balaa Ndiolé di jël nga wax ndax yaa fi mag yaa fi xalifa yow la soo waxee ba noppi nag ñu soog a jox Ndiolé mu jébbal teraanga bi ci diggante Khady ak Fatou yi nga xamante ne ñoom ñooy njëkkee yi nga xamante ne ñoo bokkat Adama Baye nee na moom jarul muy ñëw présenté nañu ñëpp waaye xam nga li tax mbirum mbokk la bu ñu tuddee néegu ndey dañuy tudd néegu baay ñun dañu gaaw a sikkal te dañu naan dañoo jéng te jénguñu kon ku ci nekk rek na ci jël wàllam ñëpp kontaan man duma xañ kenn te Viviane xañul kenn jërëjëf jërëjëf waaw kay Fatou Kewel njëkkal buur yi nee nañu ñooy nuyoo ak Fatou muy njëkke yi nga xam ne ñoom ak Adama Bey ñoo bokk benn baay Amadou Matar rek mooy seen baay noonu boobu ba tax ñu ngi waaj di ñëw waaye sama waa ji ku la xool xam ne ndax baaxay tax ba léegi ñu ñaari mag yi di ñëw Viviane réew mi ci benn fan da day daal di sonn toog waaye koo tegle di ko wuy ay fan kooku nit ku baax la waaye gis nga sa njëkkee doom yi yal na la yàlla lafal cat ak ñoom parce que man ñii ma gis bu toog macha allah yal na yàlla laf cat sëy bi li nga ci bëgg ci sa doom ji yal na ko yàlla yegg na Fatou ngi nuyoo moo Khady ñi nga xam ne moom ak Adama Bey ñoo bokk benn baay di ko fóon di fóon nañu seen càmm rek lañu loo mënta tiitaroo booye ba bakko